internet yi ñoo ngi taw kii di Mbaye Sy Ndiaye kenn dootu ko présenté du Sénégal rawatina Ramdan alors Mbaye Sy ñoo ngi lay nuyu. maa leen di fay. waaye ci jàmm. sant yàlla. alors tey ñu ñëw si ngeen Amady Badiane bañ yëg nga am mu jël doom yi daal di koy tuddee kii di Wally Ballago Seck. waaw avant tout dañu nuyu nit ñu seetaan à travers yéen képp koo xamante ni gis nga interview bi sa nuyu ñu ngi la ko jox ci micro yi ñu ñaan réew mi yàlla suñu borom def ci jàmm jóge nañu ci màggal gi mu bëri ay xéwale ki ngëneel ñu jóg gàmmu gi egsi ci ak jàmm ak salaam wax dëgg yàlla jële ci ay ngëneel ak i xéewal wax dëgg yàlla mu des ay gàmmuwaat ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon réew mi ku wax réew mi wax réewu jàmm ak salaam di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñëpp di ci toftal suñu sëriñ sëñ Seexuna mu sëriñ Sidi waaye di ziar tamit suñu sëriñ suñu xarit sëriñ Baara mu sëriñ Afiya Mbàkke di ci toftal nag képp koo xamante nii rek tey yaa ngi nekk ci këru diine yi wax dëgg yàlla mbégte nag ak bànneex moom la ñu am tey ci suñu bisu frère suñu xarit suñu wóllëre waaye nit bu am valeur muy Amady Badiane Amady moo tax nit ñi yeewu ñun dañuy toog ay fan te duñu teel di yeewu parce que liggéey guddi la ñuy wax mais lépp lu ñuy jaral rek ñuy mën a wax nit pour nañu yee loolu yombul te Amady Badiane dañu bokk groupe di liggéeyandoo ensemble mais loolu rek doyul dafa am qualité yu bari yu nekk ci moom am jikko yu bari yu nekk ci moom xolam yaatu na Amady day dem ba jeex xamul demi mesure ci képp ku ko yàlla suñu borom boole donc dañuy sawar ci ñëw ci bisam mu defaat nag lu rëy muy wane ni digganteem ak Wally Seck dëgg la parce que sama maam daan na wax naan ku la tuddee doom ku la jàngal métier ku la may jabar ki la xarafal bëgg na la te wax dëgg yàlla digganteem ak Amady bu ci yëpp amul woon sax nit ñi xam nañu dëgg la ndax ñoom ñaar dañ koy dund kon lii ay confirmation la rek mu tuftal jël turam tuddewaat ko Wally Ballago Seck wax dëgg yàlla ñun ñuy frère Wally di ay magam mbégte ak bànneex parce que Wally mi ngi Paris nekk ci wàllum sorti albumu disque d'or bi incha allah wax dëgg yàlla lii mooy annoncé. waaw nouvelle bu neex bi waaw. nouvel album I wanna be free maanaam je veux être libre la ko tuddee liberté boobu Sénégal yu bëri di commencé di ko si accompagner mu si def communication bu doy waar te mënuñu wax maanaam disque d'or te amul communication waaye communication bu Sénégal yi peut-être am na ñoo xam ne comprendre nuñ ko ñu bëri jàpp ne Wally Seck dafa bëgg maanaam communication da ko bëgg jaay dafa am disque d'or alors tey boobu doon expliquer Sénégal yi véritablement da lay doon. dinaa tontu ci ñaari facette disque d'or ci ñi bañ a dégg moowu disque d'or bi Wally Seck way na bu yàgg lu ko may disque d'or nanu arrière morceau yi mu def bu ci nekk bu ko defoon ci disque di ko jaay wër na àdduna nit ñi jënd nañ ko mais c'est dommage ay single la koy def clip la koy def nit ñi duñ ko jënd dañ koy am mais Wally ba mu wayee lu ko mën a may disque d'or yàgg na loolu du démb du bët ci démb ay at ci ginnaaw la ko way ndax thank you Allah boo ko déggee morceau yi Wally Seck def xam nga eya Wally morceau yi mu def bu ci nekk rek waaye benn morceau bu ci nekk mën na ko may disque d'or beneen bi mooy nit ku nekk ci nit ku am jom war nga war a mën a am ambition wu te mi ngi mel ni rek mbëru làmb bu ñëw di bëri ni man sama bët maa ngi ko teg ci nekk roi des arènes yow tey en tant que journaliste li ngay gàng di ko ñaan mooy tey yor sa yi fi bopp parce que nit bu am ambition nekk ci dara la cee nekk ndam moom ngay visé kon bu ko neexee moom mu ni damay def sama album te Wally sax waxul lool mais soppe yi ak ñi ko bëgg ñoo yéene te man gëm naa ni billaahi wallaahi taalaahi bu fekkee ni man tuuram laa rek bu fekkee ni Kiné Diouf jaaga mi ko jur moo taxaw di ko gërëm àdduna sépp di ko dégg bu fekkee ni Wally Seck moo ñëw teggil papaam coono teggil ko lépp luy naqar teggil ko lépp luy mitit ci musique ba sàkku ngërëmam bu fekkee ni def lu baax ci doomu aadama yi di fay courant yeeg ndox yi di dimbali jaam yi ku am soxla mu fajal la bu fekkee ni di def xinit ci doomu aadama yi bu fekkee ni ku feebar mu faj la bu fekkee ni mën a way bu fekkee ni
ñemee financé ci musique mooy maye disque d'or bu fekkee ni way lu neex mooy maye disque d'or bu fekkee ni def la nga war a def ci musique mooy maye disque d'or Wally Seck da koy am parce que il a tous les qualités pour am disque d'or te ñi koy am gënuñu ko coupe du monde musta dugg coupe d'Afrique musta dugg Sénégal dugg na fi te kenn gëmu ko woon disque d'or bi mu fi gëjeeg léegi mat na 25 ans. est-ce que loolu yëpp. waa xaaral ma expliqué la 25 ans disque d'or duggul Sénégal. waa tey ñu dem ba tey am ku mel ni Wally Seck te nag ñi ko amoon ñi amoon disque d'or dañ koo mag rek waaye lépp lu daan def ci musique Wally lañ koy def ma laaj la benn affaire tey li nga gis Wally di ko tante ci réew mi ku si néew à part moom kan nga gis ma koy tante. kenn waxuma nag ay morceaux yoo xamante ni fii la yem de Samba Mbaye noonu Dioufé nag yooyu de fii la yem te dama ni li nga gis Wally Seck di ko tante te ku ne xam na ni album international du ay caaxaan lu bari ngay financé lu bari album bi mën naa ni la Amérique Asie Angleterre fépp liggéey nañ ko fi te loolu lépp ay moyens la kon na gaa yi ñaan Wally Seck am ko parce que man bu ko Wally amul xam ku koy am ci réew mi. wax nga ko ça fait 25 ans disque d'or ñëwul biir Sénégal. waaw loolu pression la ñu waxati Wally toog jàkkaaroog yaayam kii di Diago waat ne ko dinaa leen indi lii di disque d'or kooku yàggul dara moom bi gën a nouvel album bi passé Sénégal yi tamit bi ak wax ji ñuy wax yëpp est-ce que jàppoon ni loolu yëpp mën na doon pression bu métti si moom. Wally amul benn pression Wally da di nag musique boo ko dee def ñii ñaan yàlla nga am disque d'or ñii naan la nangam ak sàngam lu jël la rek indi ko mais Wally disque d'or ou pas mi ngi ci li mu war a nekk mi ngi def li mu war a def calculé wul sax ay disque d'or mais comme soppe yi ñoo ko bëgg may xamal ni soppe yi Wally def na li mu war a def ba pare parce que album bi ay at la ko liggéey. ça fait 4 ans. def ci ay moyens yi mu war a def yëpp dem ci fi mu war a dem yëpp tey disque d'or bi bu ko dee indi pour soppe la waaye soppe yi ñoom ñoo jël disque d'or damay dégg gars yi naan Wally dafa bëgg di jënd disque d'or kenn mënu ko jënd. bu fekkoon lu ñuy jënd la ba tey gars yi jënd nañ ko bu yàgg fii ci réew mi ba teg ko mais tubaab xamul mbuxum tubaab xamul yaa ma saf la yaa may dégg baax. est-ce que yaa ngi may dégg. tubaab xamul lu mu xam chiffre sur chiffre léppam numérique la ñun nag dañoo nekk ci jamonoy analyse ba tey jii moo tax ñu foog ni Wally Seck mën na jënd disque d'or bi mais foofu du ay caaxaan lépp looy jënd ci ay numérique lay jaar. est-ce que tey jii nii dafa dem ci benn maison de production bu mag bi nga xam ne moo nekk foofu ci France ñu koy tuddee Believe ñëpp xam nañ lu mu représenté France ak nombre de trophées yi nga xam ne yëpp jël na ko 2017 ay 2018 yëpp mu année bu nekk waa France wala gouvernement ci biir Ramadan yi ñu fay yëpp est-ce que bokk ngeen ci ñi nga xam ne nii liggéey nañ ci album nouveau international bi. ah mais bien sûr parce que album bi dafa bëri ay couleurs am na ci yoo xamante ni am nañ invité. mais am na ci yoo xamante ni tey ku mel ni Fallou Ndiaye Benjamin sama rak am na ci morceau yoo xamante ni moom moo ko arrangé tey ku mel ni Papis Ndiaye le chef d'orchestre un grand arrangeur am na ci morceau yoo xamante ni moom moo ko arrangé am na ci morceau yoo xamante ni Cheikh Niane moo ko arrangé am na morceau yoo xamante ni Seydou Guitare moo ko arrangé ainsi de suite su ma lim tey jii fi lay fanaan album bi dafa bëri ay couleurs parce que dañ ciy sóor pas typiquement sénégalais mais am na ci version yoo xamante ni boo ko déggee di nga xam ne lii day wax Europe di wax ak Asie mais day wax ak tamit suñu réew bëgguma nag di citer parce que dama bëgg rek affaire bi gars yi waaw doon surprise. mais lu mu doon surprise ñëpp xam nañ ni maanaam afrobeat dina ci bokk forcément. bien sûr parce que tey ku wax musique ku wax album international di nga wax maanaam variété musicale donc tey afrobeat dafa xew ak yeneen xeetu musique yoo xamante ni xew na donc te loolu wax dëgg yàlla bëgg nañ daal morceau yi ku ci nekk gis ci sa bopp ak na xeetu réew boo mën a nekk donc loolu moom mun ci ñàkk. alors est-ce que album bu génnee du am benn li nga xam ne nii peut-être sénégalais yi tàmmuñu afrobeat peut-être album bi au niveau international dañ koy gën a xaar que fii Sénégal wala. waa xam nga nag album international bu fekkoon rek nii dañ ko bëggoon def tey mu national Wally Seck bi mu génnee album ak léegi yàggul bi mu defee clip Baye Fallou bi
matagul 1 mois et demi kon donc pour bañ ñoom ñu ciy sóoraale sax loolu ku ñu wax album international di nga jéem a def tuuti loo xamante ni dafay international kon donc loolu ñoom ñoo jéem a adapté ji nag ci loolu parce que à chaque fois mënuñu lu ñu def rek ci ñoom lay mën a apte mais tubaab bi mën na ko comprendre que mën na ko bañ a comprendre cette fois ci nag dañ leen a ñaan nag bii di ñëw nii ñu may ñu tuuti ñu jéem a nag nekk feneen ñoom ñu jéem a ñëw pour arbitrer ñu te Faramareen ni wax dëgg yàlla ñoom sax du ñaan dañoo am niveau dañoo am classe te xam na ni lépp lu leen Wally Seck di indil lu am classe lay doon parce que ñoom am na morceau yu Wally yu bari yoo xamante ni neex na leen te pourtant tey nekkul typique mbalax comme genre kii boobu la rek registre boobu lay nekk rek non pas afrobeat nee naa la album bi dafa bëri ay couleurs voilà. Alors dernière question lañ gis ay comme waka waka génn na et yaa yëpp mbokk ci album bi mais day xaw a am difficulté pour xaw a percer bu baax a baax fii ci Sénégal rawatina fii par rapport ak Wally Seck à chaque fois bu génnee mbalax dina dépasser lu tolloog 10 millions yi est-ce que loolu tamit yaa ngi ci bàyyi xel bu baax a baax waa xam nga nag viser moom yow li nga viser yaa ko xam tey may nuyuwaale bu baax Youssou maa jigéen Ndour album bi ko may disque d'or muy 7 seconds tey boo ko bëggoon a méngale ak ndakaaru buy si Ndour ci mbalax xamala wala bàjjan moo di rakki bàyyi wala magam da ngay xam ni bokkuñu déggoo li ma wax dama ni la dafa am loo xamante ni tey mënoo ko def ba pare ni nii da ngay international te dafa am loo xamante ni booy international dafa am foo war a nekk te foofu ñu war a nekk nag ñun fa lañ nekk ni kon donc loolu foo Faramareen ni adapté loolu comprendre bi tamit loolu parce que album international du mbalax xamalax tey ku bëgg a dégg mbalax pur et dur da ngay ñëw Vogue wala nga déglu suñu album yi passé